والبرهان الغرائب الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين المهايم خليفة بشرى لعبيدي هذا الورد سالكي من نال ونال أجرا غير ممنون léegi nag alxaaji Oumar président association des imams mu ngi nii moom itam toog ci biir léegi nag ñun ñëpp ñu ànd déglu Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Alxaaji Abbas بسم الله والصلاة والسلام على أشرف رسله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وخلفائه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب الأكبر الأبر الأشهر سيدي مولاي وسيدي أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاري رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعن جميع الأولياء والأخطار والأجداد والآباء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi tedd yi gannaaw bi ñu ubbee ci gërëm suñu borom bi subhanahu wa taala moom mi ñu baaxewaat ba ñu fekkewaat bés bu tedd bi de julli tamit ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu sant tedd boobu nga xam ne fu ñu nekk rek ñu ngi topp leeram jaare ci sa dënn tedd nga xam ne mooy suñu wasila Seydi Mawlaay Abbas Ahmad Muhammad Sall Tijani ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara ci turu Seydi al Xalifa Abi Bakr Mouhamadou Mansour xafidahu llah wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu wa shafaahu shifaan aajilan gayra aajil wa najjaahu min kulli makruuhin wa suu. ci turu tamit rakkam taalibe soppeem di suñu sëriñ suñu mag suñu kilifa Cheikh Seydi El Hadj Malick Abdoul Aziz moom itam mi ngi nuyoo bu baax di ziyaara mbokk yu tedd yi fi nekk yëpp bu weesoo tamit seen rak moo di Cheikh Abi Bakr Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy suñu doyen ci université yi nga xam ne moom Cheikh Seydi El Hadj Malick yi fekk waaw ak feneen fu ñu foofa di kilifa bu yàlla baaxal moom itam mi ngi nuyoo bu baax di ziyaara di ko boole ay ñaan comme ni ko waxee lu tedd yi defee sàkku ñaan bu weesoo tamit Seydi wa Habibi ak Cheikh Mouhamadou Mansour Abdoul Aziz mi nga xam ne comme ni ma koy waxee toujours moo fi daal di léeg-léeg ci wutu ma lu tedd yooyu rek moom itam ngi nuyoo bu baax di ziyaara di ñaan di mbokk yu tedd nekk yëpp leen seet ku ci nekk nee nañu ko ñu ziyaara ci turam ak santam dafa am ngànt moo war a ñëw waaye nag ngànt bi moo tax moom ñëw yebal ñu fi bi ñu yebal nag maa ngi ànd ak une délégation boo xam ne ñu ngi jógee ci kilifa bu tedd bi suñu kilifa suñu sëriñ suñu mag suñu lépp tabarakallah suñu Cheikh Seydi Hadj Malick foofu suuf am fikki satal Seydi Cheikh Abi Bakr Mouhamadou Mansour moo toog toogaayu jotaayu maam Cheikh Seydi Hadj Malick ci lu wér te du toog jotaayu Cheikh Seydi Hadj Malick toog na tooge ne jotaayu Baye Ahmed Sy bila chek wala ray tooge ne jotaayu Cheikh Khalifa Seydi Cheikh Al Bakr borom may jàpp xéwal yi tabarakallah tooge na toogaayu Baye Seydi Pam Cheikh Mouhamadou Mansour bu Cheikh Hadj Malick tooge na toogaayu Cheikh Seydi Hadj Abdoul Aziz Dabakh ngeen xam tooge na toogaayu seen rakk bi
sell bi may wax ne toujours naan mooy seen kër wilaaya gàtt may leen pour Seydi Cheikh Mouhamed Cheikh Hadj ak mbokk yu baax yi loolu yàlla dogal sëriñ boobu nag suñu kilifa moo jëwal nee nañu ñëw jotal mbokk yu tedd yi fi nekk ay nuyoo ak ziyaaraatal di wax ne mi ngi bëgg fu mu toll mi ngi am ay cant yoo xam ne fa mu yegg ca moom yàlla rek dafa xam ci taxawaay tedd yi nga xam ne fu ngeen toll yéen ngi ci xabara bi nga xam ne xabara muassasa fillahi wa billahi wa lillahi la waaw su loolu weesu nag balaa ñuy sori ci yóbbante bi dafa ñu ñaan wala boog daf ñu sax digal ñu ñaan daf ñu jox digal pour ñu ziyaaral ko ay mbokk yu tedd yoo xam ne ñoo bokk lépp ci biir ak ci biti balaa ñuy tàmbali loolu nag dañuy dafa ne nañ pour ñu santal ko la délégation marocaine bi nga xam ne moo fi teew ci turu saaxibu jalaala al malik Mouhamed Sadis xafidahullah wa nasarahu wa ayyadahu yàlla na ko yàlla sàmm yokku ko kàttan délégation bi ki ko jiite moo di son excellence Hassan Nasri di ambassadeur sa majesté ci Sénégal mi ngi ànd ak nag une forte délégation de ulama yoo xam ne ay borom xam-xam lañu yoo xam ne waa ji moo leen tànn ci goxi Maroc yu fasantikoo yu nekk mu jëlee fa benn borom xam-xam xam ne ci ay soppee la leen jëmale ci ay mbokk la leen jëmale ci ay kóllëre la leen jëmale ci réewam la leen jëmale moo tax mu composé délégation bu mel noonu fa tabarakallah délégation bu tedd mu yebal leen pour ñu teewal kon donc ñu ngi leen bu baax a baax Serigne Safir uballighu tahiyyati wa ziyarati Seydi al Khalifa Abi Bakr Mouhamed Mansour ilaykum wa ila al-wafd al-muwafiq bismi Seydi صاحب السلطة العالية بالله سيدي صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله ورعاه ونصره وأيده ويشكركم جزيل الشكر على حضوركم بهذا الحفل المبارك إن شاء الله ويشكر على الإخوة والأحباب وأقصد بأسف مننا ميجي في suñu mbokk mu tedd bi nga xam ne suñu président bu tedd bi Alxaaji Macky Sall moo ko fi yoroon mu di président de la République du Sénégal di mbokk ci góor gi comme ni ma koy waxee di doomam di soppeem bi léppam si tabarakallah monsieur le ministre sa papa sa xarit sa kóllëre mi ngi lay nuyu bu baax a baax di la jotal ay ziyaaraat ak i canta di la ñaan nga jotal monsieur le président de la République ay nuyoo ak i ñaanam ak mbégte xamal Malick yi yëpp nag waaw njabootu maam Cheikh El Hadji Malick ña tey ndaw ña tey mag ñëpp fa tabarakallahu ci gox yu fasanti ko ci Sénégal ak ci àddina bi ñi jot ci moom ñu ngi koy sant bu baax moom monsieur le président di ko gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla la ko waxoon rek ca gàmmu ko ne ko foo jub yàlla fii bu yàlla jub loolu la ñuy répété waat ndax xamuñu wax di ko wax ci suuf ñu ngi koy sant comme ni ko suñu mbokk mu tedd ñu lay wax Cheikh Ahmed Tidiane président Cheikh Ahmed Tidiane ak Samba Camara ñu ngi sant président bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla nee na du ko fàtte ci ñaan ndaxte nit xul maa yaakaar bi kum rabbi nga nga duwaaw ko yàlla nee na su ngeen noonu loo ñaan du ma sax ni yéen ci wax ngeen ngi existé waaw lépp loo xam ne rek toog ngeen rek la ma bëgg moo di fu ma toll ngeen di ñaan di wane seeni soxla di wane tamit seeni néew doole su ko defee jamono boobu lay xam ne kat yéen ay jaam yu womatu ngeen ay jaam yu lonkol ngeen ay jaam yu néew doole ngeen su ko defee nag lu doon xéewal ak ngëneel ak mbaax mu sippi ko seen bopp te tamit wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i ida daan nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su la samay jaam laajee fan laa féete wala fan laa nekk ak jegeen la waaw maa ngi ñëw dégg ko te wala aqrabu ilayhi min hablil warid su ko defee kon maa ngi gën a jege maa la gën a jege sa bopp sa sidit bi jaar fii dañ si jóge sa lool sa bopp dañ sa xol maa la ko gën a jege kon boog foo ma ñaan rek maa ngi teew ma doon fi ne waa bi moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne inna allaha yuhibbu al abda al minhaax inna allaha yuhibbu al abda al minhaax comme ni ñu koy waxee dafay dugg sax ci wala xëy na jàmm lakkale ci waxee koo xam ne fu mu toll rek lu dafay nekk rek koo xam ne fu mu toll ñu ngi am sa borom naan sa borom naan
nee na jamono boobu mbégte ci yàlla day gën a yokk ci moom gën laa doon wàll doomu aadama kay dañ naan léeg-léeg mu xaw a sonn wala nekk ci stress la doy na wala nangam lakkal la waaye yàlla moom loo gën a gaaw rek mu ubbi ay magasin loo gën a gaaw ci ñaan gi rek loo gën a bari rek mu ubbi ay magasin yu ñëw di la ko defal nee na kon mi ngi fay sant bu baax a baax nee na peut-être pratiquement lan wax moom la rakkam tedd bi suñu sëriñ suñu kilifa bu baax bi di Cheikh Seydi Hadj Malick di rakkam di Abdul Ayman comme ni ma koy waxee toujours di ko jàppale ci lépp fa tabarakallah nekk taalibe nekk lépp rek moom itam ñu ngi nuyoo bu baax di nuyu bu baax monsieur le président di ko sant ci taxawaay ci lépp nag ci biir ci biti li muy def du rek sax ci wàllu moo tax ñuy wax waaye li muy def ci réew mi ñun ñëpp gis nañ ko comme ni ma koy waxee toujours li ñu war moo di sant waaw bañ rek maanaam dafa war a dafa yella nangam góor suñ la defalee baax daana ko war a tudd war koo sant comme ni ko mbokk yu tedd yi waxee kon mbokk ñu ngi koy ñaanal yàlla fi ñu toll comme ni ko góor gi waxee moo wax léegi rek fu mu jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu nee nga dëgg la ñu ngi tàggoo waaye nag xas na dugg ci xol yi ba pare du président boo xam dafa nekk ci xeex yi suñ ko gis suñ fàtte ko déedéet dafa dugg ci xol yi dugg ci xol yi nag yàlla lay soob def mbaax ci jaamam jaam yoonu jaar ci yoonu mbaax ak yiw ak bañ a fayoo te kenn xamul su ko defee ba mu dëxal la ci xol yi ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yàlla bu nommalee jaamam yiw ba bëgg ko dafay wax Seydina Jibril ne ko waxal ci goxu asamaan seen suuf si yëpp ne inni ahbabtu nanga sama jaam fulal bëgg naa sopp naa sama jaam fulal kon bokk na nga koy yëgee su nekk kooka xaati ci wax yi ko la bokk yóbbu maanaam ci wax wala jotal loo xam ne muy jotee allahu alam su ko defee dina ko defee ba waa ahlu samawati wal ard ahlu samawati saba wal ard wal ardi saba dégg ko suñ ko xasee dégg leer dégg baaxul su xasee dugg seen xol ku ko gis di ko sopp di nga xam ne kat kii ku baax kon bokk loolu ñun la ñuy seede mu di loo xam ne wallahu ala ma naqulu shahidun li ñu seede la ñuy wax moo tax sëriñ bi nee nañu koy sant baax ko yàlla yow itam monsieur le ministre seq nañ ay yoon ay liggéey nga nekk mbokk mu baax nga nekk rak bu baax tabarakallah allah taala yàlla yàlla jëf nga nekk mbokk mu tedd waaye nag noonu ngay mën a mel fu tedd nga jógee comme ni ko Cheikh Hadj xam moom suñu mag yu tedd ci de ñëw ba ci moom tamit naa ci moom tabarakallah soxla ko sax bëgg ko waaye nag il faut que ñu séeréer ko moom itam lenn ci ay gënee la moom Cheikh xam moom su mbéy walillahi alhamdu wal minna yàlla yokk fanam jot ko ndax njëriñ la li ibaadi wal bilaad njëriñ réew mi la njëriñ jaamu yàlla yow may amuñu sa fay yàlla ka am sa fay yàlla la yàlla fay ku baax nga ku yàlla baax nga waxoon naa ko fi daaw nee naa la yow nekkuloo rek koo xam ne pare xaw déedéet yow solution dépasse na foofu comme que Cheikh Hadj Abbas Dabakh radiyallahu anhu daal waxee nee na man kat dama jàppe sama bopp ci boo xam ne rek maa ngi ci magasin wala garage Cheikh Seydi Hadj Malick jàpp ñëw rek mën nga maa jëriñoo seetuma diine seetuma bari ka seetuma dara seetuma mel seetuma dara waaye nag l' essentiel mooy soo ma yóbbee man ko fii jëfandikoo ma ko kàq xande bu ko timis rek teel doo ma fan nga jëlee ko wékk ma fa bu subaa bu nga soxla ñu jël si yow ci loolu bokk na nekk yàlla yàlla fay waaw su ko defee kon ñu ngi wax ci loolu rek ma yàlla baax na mi ngi doon wax léegi diggante ak sa wéy diggante bàyyi xaaj ak sa wéy effectivement dañu nekk ay doom di ko gis bëgg góor gi loolu def ko wéy lu mu dugg rek man ca ñëw waxtaan ak góor gi bëgg góor gi moom ñi nga xam ne jaboo tamit noonu la leen yàlla ci loolu ci mbaax te na mu mel ci kër ga ci Tiwaawan wala ci ay jumaa wala ca sax noonu la meloon kër bi yëpp tabarakallah ndax loolu la yàlla dogal Sénégal mel ko kon boog mu ngi lay sant bu baax yaa ngi doon wax léegi aussi di ma fàttali chaque fois ñu toog damay wax man de Serigne Maodo Cheikh Hadj Malick non seulement way du wàllu Serigne dafa lay jàngi alquran ca daara ji léegi mu ciy nettali ay anecdote yu bëree bëri waaw di wax soxna Safia moom boo daan ma sa wàcc kare boo tale rek mu woo la wut ay fruits yu bëri lu nekk neexal jox la nga yóbbu kër la waaw su ko defee loolu yëpp dafa nekk yoo xam ne dafa baax di fàttali kon moom ñu ngi leen sant bu baax a baax nekk daal sëriñ bi ñaa kontaan trop maa ngi leen toll léegi nag xëy na sax béréb bi laaj ko waaye wax di ko bokk soppe ndax yow yàlla ñu boole
yàlla daal boole ci waxtu mention si Hadj Malick ndax nga bokk yooyu tam maa ngi koy doon léegi naan ko waaw nag di ko félicité ci seen waaw réunion ba nga doon def keroog ca Méridien président moo di wax bi ngeen doon maa ko ma wax monsieur le ministre bi sama sama kaas ngeen ci leen mu ne waa dinañ ñëw nañ la invité su ko defee yàlla jàpp leen bu baax a baax yàlla moo ko leen waaw sëriñ bi nee na tamit nag su loolu weesoo mi ngi nuyu mbokk yu tedd yi fi nekk tout d' abord nag dañ ciy gisal suñu sëriñ ak Chérif Seydi Abdou Moutalib ak Tijani ndax tamit mooy suñu cheikh de Tijani ci Sénégal bi ak feneen ndax dañ fa cheikh mu nekk chance bu ñu nekk doog moom Sénégal bu loolu weesoo ñu ngi ak Cheikh Macky Mouhamadou Macky Fall di suñu frère suñu doomu baay di suñu sëriñ aussi Mountakha Ahmed waaw ndax ñoom gannaaw yàlla ak yonent bi Cheikh ministère Cheikh Adama Saïd mooy suñu lépp ci biir ci gannaaw yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmed Tijani Chérif Al Fadili Cheikh Adama Saïd mooy suñu lépp ci biir mooy suñu lépp ci biir mooy suñu lépp ci xayaat ak dunyawiya ak fi xayaat al barzaxiya ak fi xayaat al uxrawiya di ñaan yàlla rek bokk ci jamaam rek incha allahu taala taxta al arsh ba ñuy jàll siraat dem ca firdaws al-aala ma'a nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa yàlla na ko yàlla defal ñu waaw nee na ko loolu weesoo tamit ñu ngi nuyu Cheikh Seydi Cheikh Al Arabi Niass waaw moom Oustaz Bokar Niang ñun kaw ñoom itamit ñu bokk xarala Hadj Abdallah Al Kawlaxi comme ni ko doon waxee daaw foofu moom mooy ci waaw ndax benn xarala bi la benn jàmm ji dafa nekk rek ñoo xam ne ndax li ñu bokk mënuñ ko seetloo Cheikh Tijani la ñu bokk yonent bi la ñu bokk lépp ci biir ci biir ñu ngi koy nuyu baax a baax di leen sant ci seen délégation bi nga xam ne Seydi Al Khalifa Mouhamad Mahi ibn Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass rahimahullah barakaati moo leen yëgal ñu ngi nuyu tamit suñu beneen sëriñ muy suñu sëriñ ci wàllu yëpp muy ak Cheikh Ahmed Tidiane Fall moom ko Cheikh Mouhamed Bachir yëgal ko waaw dafay rek loo xam ne aussi dafay gën a taaral jotaay bi ba ñu tuddee Cheikh Mouhamadou Macky ndax lépp benn suñu sant rek ak ne ñu ngi nuyu tamit al imam akbar mu di al imam akbar Pape Moussa Samb waaw moom itam sëriñ bi koy sant bu baax mu di imam ratib ci Dakar ci grande mosquée de Dakar nekk mbokk mu tedd di mbokk bu baax bu yàlla baax di ko bëgg yàlla bu yàlla bëgg soo ko gisee xam ne ci bëgg yàlla nit ku yiw nit ku mën a muñ nit ku mën a dëng lu ñàkk fayda soo ko xëppee ne yëngu ko ndax moom fa mu teg doon teg moom fu mu bari ca leer Cheikh Tijani jaare ko ci jëwriñ Cheikh Seydi Hadji Malick moo la topp ba nga xam ne dara dara ko ko frustré ndax naan xam na mission ordre mission ba ko yàlla teg ci loxo jaare ko ci yoon bi ak Cheikh Tijani ak maanaam Cheikh Seydi Hadji Malick ak maanaam yu baax yi nga xam ne commune bi kii fii ci Dakar maam yëpp noonu lañ leen suñu maam yëpp yu tedd yooyu moo tax tànn sax yéen bu baax rek yàlla na ko yàlla fay yiw sëriñ baa koy sant bu baax ci li mu def ci xadara bi di ko def ci jumaa ji ak fu nekk rek sëriñ bi nee na bu dal weesoo mi ngi nuyu waaw ki koy remplacé ki koy seet si yaram ko mi ngi nuyu nag ki ko remplacé di al imam Alhaji Abdullah Dieng ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaay moom al imam Abdul Bachar waaw ñoom yàlla baaxal leen yàlla yàggal leen ci xadara bi mbokk yi tëdd yëpp yàgg leen topp rek ñu ànd ko borom subhanahu wa taala ci dara maanaam les bi nga xam ne moom la Seydina Mouhamed xàll doomam bu tedd bi Cheikh Mouhamed Cheikh Alfaq mi yàlla cee jaar ak suñu njiit bu di man Cheikh Seydi Hadji Malick Cheikh bu tedd yàlla ko ak maam yu baax yëpp nag ñu àndoon ak moom su loolu weesoo tamit mi ngi nuyu Cheikh Abdou Aziz Sy di suñu doom di suñu sëriñ di suñu doomu sëriñ di suñu sëriñ Cheikh Abdou Aziz di Cheikh Ahmed di Cheikh Khalifa Cheikh Hadji Malick di ko yàlla baaxal di suñu mbokk di suñu soppe di mbokk ñëpp di soppe ñëpp rawatina fii di nekk ci Dakar ak suñu Dakar yi waaye yàlla dafa dugal papaam tedd ci boo xam ne yàlla rek xam ay mayam ca dalal mu di force tranquille boo xam ne lépp dama daan dégg ci mag ñi ñenn si ñoom naan soo ko gisee ñu gis ñu baax suñu baax si radiallahu taala ca tey ak gàcce te lépp nag di feesal fi yàlla benn feesal benn doomu ñu tedd ci yàlla yàlla daf jël yàlla daf jël mooy loolu lañ ko xamee
ci yar ci teggin ci baax ci lépp te woy boobu nag mooy sax diis waaw man tawadaa lillaahi rafa'ahu Allah yàlla gën lay def si man la ndokkeel tamit ci xalaat bu rafet bi nga xam ne ñoom président ak mbokk yu tedd yi am nañ ko jël bés bu tedd bi tudde ko sa wéyjur bu tedd bi tudde ko tamit suñu beneen frère mu Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop moom itam nekk koo xam ne kenn xam ay mayam fa mu yëpp ci xam-xam ba xam àdduna xam doxalinu jamono waaye nag du bette ndax école boobu génn la Cheikh Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu ku génn ci école la naan dëgg ca leeral ba mu joxe soo fa jógee rek moo di sooy jóg bay pare ci wet ngay dëgg man Ibrahima Mahmoud noonu la doo ko dégg mukk mu wax ju ñaaw doo ko dégg mukk mu gaaral kenn doo ko dégg mukk mu wax ju manqué fi foo ko fekk ñu jàngale joxe ay leçon noppee sax leçon la damay faral di wax ne karamaat dëgg la sax wane ko bàyyi xaaj Baye Niass radiyallahu anhu Cheikh Islam ndax sëriñam suñu sëriñ la bokk Cheikh Tijani ndax dafa daan wax ne al istiqaamatu xayrun min alfi karaama al istiqaamatu xayrun min alfi karaama moo tax daaw ko wane xanaa mu jàngale waaye soo seetee ci karamaat ya nga xam ne def na mbir mi fees na ba xaw a kii pour ñu gis ko moo Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop boobu ci karamaat Baye xaaj Ibrahima Niass soo ko seetee ci la bokk ci xam-xam ba yar ba xam jamono xam jox nañ jamono fa tabarakallah yàlla na ko yàlla fay yiw yàlla fay jëwoon boobu li ngeen des nag ci loolu dara du gën a mag ndax waxtu wi daaw yi ñu tuddee woon maam Alhaji Abdallah al Kawlaxi ak mbokkam kër di maam Cheikh Sidi Hadj Malick ñu jógee ci géej gi laat kenn ki nga xam ne dokki nga ci maam Cheikh Sidi Hadj Malick jël koo xam ne dokki nga ci maam Alhaji Abdallah ngeen tudd leen bés bi la dafay wuut dafay nuyu wala boog dafay wuut bés yi ko jiitu waxtu bi daaw yàlla na yàlla fay leen président su loolu weesu tamit nee na dafay nuyu wax Al-Ustaz Aboubacar waaw Aboubacar Ibrahima Cheikh Ibrahima Diop ñu ngi koy nuyu baax di ko def wàccuwaay incha allahu taala waaw su loolu weesu tamit gannaaw bi ñu dañuy fàtte la délégation bi nga xam ne ñu ànd ak yow jóge ci monsieur le président ñu ngi tudd tamit mbooleem xudafa yi nga xam ne ñoo fi nekk ci Sénégal di nuyu tamit suñu mbokk yi ca Medina Gounass ca Ahmed Tidiane Ba wala Xaaj Ahmed Saïd Ba ñu ngi koy nuyu baax ko ziar di nuyu tamit mbokk xaaral maam Alxaaji Ahmed Ba fële ca Ahmed Ba ca Mbuur waaw Cheikh Ahmed Tidiane ak Xaaj Malick nekk fa Alxaaji Mansour Ba suñu mbokk tey moo fa nekkoon yàlla yokk leeram di nuyu tamit mbokk Alxaaji maam Alxaaji Ahmed Ba Jégal ca Thiès ndax ñoo bokk mbir mi Cheikh Ahmed Tidiane noonu la ñëpp a ko bokk su ko defee tamit di nuyu xanaa tamit suñu mbokk Thiénaba ak Sokone tamit waaw waa Sokone ñu ngi fi ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax loolu la Alxaaji Ibrahima Dema waaw Alxaaji Ahmed Deme Sokone ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ñu ngi nuyu tamit coordination daayira yëpp sëriñ bi nee na ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay nee na tamit ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Moustapha Ngom waaw mooy école ñëw sànq bi mu accès suñu frère tedd bi topp ci mu Cheikh Mouhamadou Bachir ñoom tamit ñooy teewal ak Cheikh Ousmane Ngom suñu mag yu tedd yoo xam ne mooy xalifa Mame Alhaji Rawhane Ngom ñu ngi nuyu nag la délégation gamienne waaw mbokku gam yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di sant mbokk yi fa nekk yëpp di nuyu maam Bounama Sarr ak Seydou Pape Niane ñoom ñuy jiite délégation wu Gambie bi waaw nee na tamit ñu ngi nuyu imam ratib Thierno Kane effectivement Thierno Kane ñu koy nuyu baax di ko seet si yaram bi yàlla na ko yàlla fay moom it tamit dafa nekk koo xam moo yore defe naa institut Thierno Kane imam ratib Gambie waaw ñu ngi Thierno Kane imam ratib Gambie ñu ngi koy ziare bu baax ca Banjul waaw ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax yebal na benn délégation mag boo xam ne une délégation boo xam ne forte affaire Moustapha Kome ci présidence su Mame Bounama Sarr ak monsieur Pape ak Serigne Pape Ndiaye Pape Niane ak Soxna Rahmatullah Diagne bàyyi Rahmatullah waaw gis nañ ko fi daal di leen di yu baax a baax di nuyu mbokku Gambie yeeg mbokku Mauritanie yeeg sëriñ bi daal nee na
mi ngi nuyu mbokk yu tedd fi nekk yëpp nee na nag mi ngi jox soxna yu tedd yi seen wàccuwaay ndax tamit lépp loo xam ne yëwoon na ci àdduna rek jigéen loxo ba ca biir te gis nañu seen présence bi nga xam ne seen teewaay ci jataayu biir yëpp laay foo leen gis rek ñi ngi ànd ak itte ñi ngi ànd ak pas-pas ñi ngi ànd ak cofeel ñi ngi ànd ak gëm-gëm di teew ci yu mel ni ba léegi rek laay waxtaan ak monsieur l'ambassadeur du Maroc Hassan Nasr ñu waxtaan ci jigéen ñi waaye am na sax benn idée boo xam ne waxtaan na ko man maa ngi seet Seydi Cheikh Ahmed Tidiane après waxtaan ci mu nekk loo xam ne dafay yokkaat cadre ci ndaje bi yooyu prochaine fois incha allah taala loolu daal la sëriñ wax nañ ko defal mbokk yu kër yi nee na tamit bu loolu weesoo mi ngi ñuy dénk dénkaane nag du dara lu rek gën a góorgóorlu ci jàmm gën a góorgóorlu ci di ko woote bañ koo woote rek yéen waaye dox ca ndax looy woote di ca xir sa nit ñi yaa ngi war a jiitu atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaaba afalaa ta'qiluun wasta'iinu bis-sabri was-salaati doo koy topp waaw nee na nag lii moom comme ni ñu ko fi waxee woon rek dafa di loo xam ne jamono bu nekk dafa war di am ci mbaax bi yàlla ñu ngi sant borom bu baax a baax ndax tamit lii dafay boole ne dañu am wasila boo xam ne mi ngi jokk ci moom Seydou Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu jaare ko ci jëw na maam Cheikh Seydi Hadji Malick ndax tamit yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi aayaatihi nit mën na ñàkk wasila nit mën na ñàkk koo xam ne da ngay ànd ak moom ngir sóoboodoo wutal si borom subhanahu wa taala ndax tamit boo tamit sabila man anaaba ilayya al inaabatu ila allah mooy teel ba nga fas wutal yàlla nan la ñuy delloo ci yàlla ci oto wala ci train wala ci fii déedéet mooy ci beneen yoon ci al dikr wal hamd bi dikr wal hamd ndax tamit dafa am ñaari fondement yoo xam ne moo gën a dëgër ci lislaam moo di al dikr wa shukr fadkuruni adkurkum washkuruni wala takfurun nan la yàlla nee na ngeen ma fàttali wala ngeen ko tudd nan la ñuy tudd yàlla nan la ñuy tudd yàlla wala jëm ci moom ngeen jëm seen ci man mooy ngeen tudd ma di ma sant te afdalul dikr moo di laa ilaha illa allah moo tax yonent bi saa si daan wax ne kat bu ma mas a wax maag sama moroom wala sama mbokk yonent bi yëpp ci benn gënu cee foor laa ilaha illa allah kon donc fa'lam annahu laa ilaha illa allah astaghfir li dhanbi loolu moo di dikr bu loolu weesoo benn point bi moo di shukr wa afdalu shukri inda allah du'a moo di alhamdulillah loolu moo tax baax ñu ne borom xam-xam ni ki nga xam ne moo njëkk a nekk foofu moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax soo seetee benn xadis wala boog benn wax bu Anas imam Anas bi Malik wax nee na seulement def ko ne ñun ahlu suufa mooy fuqara rasul sallallahu alayhi wa sallam ni ki Salman Farisi ni ki Xabaab bu Ndéef ni ki Suhayb ar-Rumi Suhayb ar-Rumi moo koy parlement doon wax ne ni'mal abd Suhayb law lam yaxafillaha lam yaxsihi waaw gàcce laa daan wala boog kawteef wala taa ñeel na wala xéewal ñeel na Suhayb su yàlla am woon sax du ko mooy loolu mooy dëgg tasawuf nekk koo xam ne da ngay def muraaqa comme ko suñu mbokk bu tedd bi la suñu waxtaan wax ci affaire muraaqa na ñoom imaam bu ne rek dañ ci wax dafa bari moo tax ñoom nag ñi nga xam ne mooy ahlu suufa yooyu dañu nekkoon ñoo xam ne ci booru jàkkee wala booru jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la ñu amoon dara muy saxaaba fa lañ daan nekk ci ñoom société wala wasatallahu kii di bàyyi bi la baxaw fi la ba aaya jeex xabaar mu def nekk ci ñoom fii na dafa ay كنا نظرنا إلى أموال الباع وظننا فتمنى إلى الدنيا فقلنا إذا لسنا كنت آية ورسول الله صلى الله عليه وسلم فأصبح شيء من يوم دفع بين الآية والسنة آية واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهها
ولا تعد عيناك عنهم تريد زيادة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ñooñu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee dafa wax benn xadis boo xam ne imam Ahmad moo ko wax ci baab zuhd ci Mustadrak nee na Yonent bi dafa ne ba mu koy aaya boobu wàcce dafa ne ba ko yàlla waxee wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadaati wal 'ashiyyi yuriduuna wajhahu wa laa ta'du 'aynaka 'anhum turiidu ziinata al-hayaati ad-dunya wa laa tuti' man aghfalnaa qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furtaa. ndax dafa ne wasbir nafsaka na nga ko ñëw na nga bàcce sa bakkan wala sa nafs maa nga ànd dëggal sa bakkan wala sa xol ànd ak loolu kenn moom nga xam ne seet buy woyof la lool ndax dañu ba ash'ara aghbara min dhikri llaahi ba'da wala aqsama 'ala llaahi la abarra. xool ni ko Seydu Tabi'i Uways al-Qarni meloon moom Seydu Tabi'i koo xam ne den bi gisante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen jamono fekkante ngeen ci kaw suuf waaye liggéey si sàmm ay bëre fële ci Yaman di topp suuf si ay màggat mënatu dara nga ni soo demee benn kopp ndox wala benn bàtt ndox bu see naan sax su ko am dafay naqar nga ko naqar sax noonu nga xam ne yaa ngi seet si Yonent bi sax ci baat bi boo ko fiir naa wala aw bakar mu mel leen moom ma nga ca Yaman waaye Yonent bi ne am na ku ñu naan Uways al-Qarni xam nga ko fële ci Yaman moom leen fu ngeen ko gisee nangam la nangam ba am na si benn tuuti benn tomb mais su la ko toll nii tuubal wala dërëm bi comme ni defi nii la leen nii la mais su ngeen ko gisee na ngeen ko tàll na ngeen ko jot sama yi ko ngeen tàll seen loxo mu ñaan leen te ko kenn ko ko lee moo tax Yonent bi def ne alhamdulillahi alladi jaala fi ummati man amarani an usabira nafsi maa bil ghadaati wal 'ashiyyi maa sant saw bi nga xam ne dafa sama xeet aw ñooñ bu suuf yenn yooyu nga xam ne kenn ku ne nekk ay nit na la leen defe sama xeet ñoo xam ne naa wàcc sama xool naa wàcc bañ a xool jubal sama bët jël ko ci lu xolli ci àdduna naa jël ko ci àdduna teg sama gannaaw ànd ak ñoom ci jaamu yàlla yuy jaamu moo tax Anas nee na Salman def ko ne benn bés كنا مع مجموعة من أهل الصوفة نذكر الله نعم الله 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 لأن فجاء النبي صلى الله عليه وسلم سكتنا ولا قال نقف النبي يقول ماذا تقول؟ يقول الله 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 تلو العصبة دفع الرهط والعصابة ولا عصبة ومجموعة وحامل أكثر من 10 وأقل من 40 عصبة إن الذين جاءوا عصبة منكم عصبة من اللي واتوا من فعل من خالق وايد من يكون عندك جل وكين سلمان أنس نينا بقوا أخيكم سلمان دفعوا لنا كمبارو وحامل موقفوا نيو نيو عدل toog naan Allah Allah li nga xam ne daf naa benn wàcc di pare lu nekk loxo sax di naan kay dara dafa war a ñaanal xam nga yéen dundal bi yéen yéen a moo koy ba kooku defee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ne leen ngeen di wax Allah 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 mu ne inni raaytu rahmatan tanzilu alaykum إني رأيت الرحمة تنزل عليكم فأحببت مشاركتكم فيها. دابا مسحاي أكيد ديالو في واحد السير منو بوك ينفع فوق فقط حبيت الوسيلة هناك والوسيلة الأولى وسيلة بويكم كنا بعد ما نجي وسائل وسيلة محمد صلى الله عليه وسلم أحيانا الذين أنطق الله وجهه إليه وسيلة مجال السيئات صلى الله عليه وسلم من ويسلم لنا والله ويحفظ السيد ونصيحة الشيطان شيخ الحاج فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توصلنا بخير البرية والشيخ ولو بيصل منه ما هي وسيلة في الدنيا وآخر سوى الإنسان ومن يخبرهم يا الشوفات وهو يوصل لنا
wasila boo xam ne même pour mu gën a gaaw ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy salaatu ala nabi istixaar salaatu fatiha wala salaatu Ibrahima yi wala salaatu Umm Kulthum allahumma julli ci Yonent bi soo loo gën a bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu sa ascension bi gën a gaawee bi sa waxam day gën a màgg ay leer ak xéewal sëñ bi ne loolu tamit ñu koy dégg bu baax a baax soo bëggee nag àgg ci ñaari àgg ci yàlla àgg ci Yonent bi wa tabi sabila man anaba ilayhi mooy cheikhun aarifun kaamil cheikhun taqiyun aarifun kaamil soo amee sëriñ bu baax bu ragalee yàlla ak xam-xam jub xam yàlla kooku su ngeen àndee moom la yàlla ko tabi sabila man anaba ilayhi mooy day marjow danaa doxal di dégg-dégg rek nekk ci pénc borom subhanahu wa taala tey defal loolu moo tax soo déggee li nga xam ne dañuy wax léeg-léeg dañuy dalal di wax nangam nangam la ma fees xaaj maa ngi waxoon ne laqad fiat raayatu uslub cheikhina fa man shaa wa man shaa ankara doon na billahi bàyyi laa fi dara am cheikh comme ça loolu da leen bàyyi moom daal di tànn le drapeau cheikh de cheikh ak mbokkam ñi nga xam ne ay aqtaadu li awliya seen drapeau jox na ba pare ma ngay fëtër ci ca jaww nga bëgg nga bay da ngay dee rek waaye la ci moom loolu lañ koy def am na benn waykat buñ naan Acha mi ngi tudd Maymun ibnu Qubays Maymun ibnu Qubays waaw Maymun ibnu Qays moom dafa wax ne Karna dafa doon wax ci ñi nga xam ne dafa nekkoon doomu xam-xam mag a bokk na ci ñi nga xam ne seen muallaqaat yi ñoom def naa ko xel Pape Makhtar ñoom Oustaz Mame Alpha ñoom Ngaye Lo Bakar Lo ñoo koy xam nañ ci lu bari ak seen Mame Alpha bokk na ci ki nga xam ne gën a bëri mu peut-être sama fille moom Acha boobu waaw Acha boobu gars yi tuddee Acha boobu ñu nga xam ne dëgg bu ñu gisoon naa ñu gàttanteer ko waaye tur bi doom mooy moom ay sanctionné nañ ko moom doon na wax ne benn bés ndax dafa bëri pour voyager entre Perse ak Arabie ci réew Arabie bu doon yee côté bi sama tànk nekk dafa daal de léegi def Cheikh Kase wala nit naan wax ay jaloore ay manoore kooku su ko defee nekk xaaral ci bu muy jox ko dara lu dimbali ko doon na wax ne léeg-léeg nga gis ci expérience bu mu am mbir mu tedd bu baax wala nit ku tedd bu baax def lu baax benn waay boo xam ne du ma sax ak yéeme koo xam ne bëgg lu baax wala bëgg a yàq ñëw rek ne tey daal ma leen di firi ci ay sos ak xaste mu ne kanaaxin saxratan yow ma di yóogi naka waaw wala xam na lu am waaw waaye nee na mi ngi mel ne kooku nga xam ne gis na bu baax bi bëgg ko faa dindi ci labane ci fenn ci lu ngeen baax na ci wax wala boog ci wax safar ci dindi ko fa mi ngi mel ne tiis maanaam mi ngi mel ne sikketu yooyu di dund ci booru montagne yi dañuy xaw a dëgër la tuuti suñu amee ñax tuuti ak tuuti dox rek xaw a rakkaay gis benn montagne yan loo bëgg rek ne montagne bi jógee te kat montagne bi def leen dara est-ce que montagne ba mooy gaañ wala sikket boobu mooy gaañ sikket ay boppam waaw su ma defee kon am na ñoo xam ne doon na sax déglu ndax tamit wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuuhi ba'duhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura wa law sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun ba aaya jeex wa kasra ilayhi af'idatan alladhina la yu'minuna wa yalqaw wa yaxtalifu ma hum muxtalifun am na ñoo xam ne dëgg ma dëgg ma rek bàyyi leen waaye bi ñu ne incha allahu taala duñ ci jóg moom dëgg naa wax na ci ñu ñaan ko jàmm ci réew mi dañ koy ñaan bu baax a baax ndax am na ñu ëpp Sénégal mooy suñu sax Sénégal mooy suñu dëkk su ko defee kon ñaan Sénégal comme ni ko doon daal boo nekkee ci benn gaal yore ci ënd doo ñaan sama bu yàlla teel bu yàlla gaal bi mucc bu gaal bi muccee ñëpp mucc ku nekk andoo mucc su ko defee kon daal sëriñ bi nee na lii la yore woon ci ay nasaari wala ci ay wasaa yoo xam ne incha allahu taala dafa xaw a guddi nañ ko mën a suba genn baal
waaye daal ñun daal moo fi di fekk di ngërëm bu baax a baax ci ñu baax ñu fi nekk ñëpp fàtte kenn ku ci ñun tamit xëy na ci ñun la waaye sëriñ moom fu mu toll rek nee na ni ñu ubbi xolam ubbi xalaatam yoo xam ne jëriñ ko ci ak ñaanam nee na tamit bu leen ko fàtte ci ñaan te loolu wax noonu la Cheikh Seydi Hadji Malick wax ñu ngi leen di bëgg bu baax moom la sëriñ Daouda Abbas wax seen mbokk mu tedd moo ca Tiwaawan ci xarala moom la Cheikh Mouhamadou Mansour wax ñu ngi feddali kóllëre di feddali cofeel di feddali ak mbokk amuñu leen ëpp nee na tamit su loolu weesoo tamit mi ngi nuyu mbooleem xalifa yi nga xam ne ñu ngi nekk Sénégal ndax bisu Cheikh la ci jeune mooy bisu ma ko Tuubaa taala te sëtam bu tedd la suñu mag suñu sëriñ suñu Cheikh Mouhamadou Bachir nekk frère nekk soppe ci xarit yi sëriñ nekk lépp ko dara moo xam ne moom itam waaw dañu gis ni sa mën ko ci ndokkeel bu baax di ko ci ziar di ko ñaan yàlla di ko sàkk ñaan ko xamal ma borom ci ba nee na tamit waa man di am si yow foofu ci tool ñooy tamit bokk de ndax bi benn la li kay naan Sénégal benn bopp la te noonu boo xam ne mi ngi ndokkeel waa man di ma den ziar bu baax fedd di ko la diggante développement xaaj ak usar yooyu nee na tamit waa kër maam Abou Taala ci Diassane ñu ngi noonu moo tax ñu gën a ziar bu baax a baax a baax ñooñu tam ni seen jokkuwaay mooy am Cheikh Ahmed ni ko ma koy def tamit ca mbokk suñu mbokk mu nga xam ne fi tey soo am ay nga xam ne nekk mu di wax Cheikh Saabal yi moom itam leen di ziar bu baax a baax ak njabootam fi nekk nee na ñu di ziar mbokk yi fi nekk yëpp di ziare waa diine yi fi nekk yëpp diine islam waa bokk jàngu baax di njaboot fi Isa alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di bokk baax leen sax te su nee këru diine ñëpp léegi boo xamee gàttal li nga ne rek xëy na islam déedéet ndax yàlla dafa yaatal yàlla du ñu njaboot leen bari gis nañu fan yi passé réalisation yi nga xam ne moom mooy defal sa bopp ngeen ku di toog bu baax di leen baax rek war ko teewee defal ko suñu bopp waa jàng ñoo def suñu day baax a baax a baax fànn baax a baax ci pas-pasam ci yéegal bi ko ñaanal yàlla di ñaan tamit incha allahu taala di fi bàyyi ci ay réalisation tool bi nag gis nañ ko ci wàll bi yëpp nag infrastructure yoo xam ne dañ koy te wàlle waxoon nañ ko ci théâtre général bi waxoon nañ ko ba mu ñëwee ci wàllu boobu bu ñëwee faire bu ay infrastructure routière yeeg aéroportuaire ferroviaire yeeg sanitaire yeeg culturelle yeeg moom ak wax bu nekk rek ci affaire investissement wala ci affaire ay réalisation parti bu nekk rek tabaraka Allah yàlla cat dugal na ci loxo kon boog ñu ngi ñaan yàlla yéene ci réew mi yemu fi daf fiy jóge waaye réew yéene daf fiy des yéene ba nag moo dee Sénégal am dal am jàmm yàlla fi yàlla yokk jàmm yàlla fi yàlla yokk sutura ki nga xam ne moo ko na remplacé ci ko fii lañ ca bëgg ci yéene pas-pasal mu xam ne kat yàlla xam d'accord waaye nag yàlla wàcc na la jaar ci woon na la daan xel na dafay influé dafa la benn nit aalo la boo xam ne koy tuddee su ko defee foofa kat fa stade bi lii kat moo gën ci man lii moo gën ci wala bokk maa ngi ñaan yàlla lii gën ci man ndax la gën ca doomu aadama yàlla ko xam comme donc yàlla ko yàlla fee te ñu ko ki koy remplacé aussi incha allahu taala yore réew mi ci anam yi gën a rafete lépp jàmm lépp loolu daal laa ne woon naan ko waxtaan bi suba incha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala